yegg si ngeen ci chaîne Mbokki Bawol TV mi leen andil ay bindi xam-xam ak jotaay yu am solo bokk ci tafsirul Quran xutba ajuma jotaayu Bawol daara yi xew-xew ak i waxtaan yu am solo ak jotaayu liggéey yi ngir jariñu bokk ci aboneel ci chaîne bi te activé cloche bi ndax ngay jot lépp lu ñu dugal Mbokki Bawol chaîne bi lay gunge ci yoonu Alxuraan ak sunna ci déggiinu mag ñu baax ñi dal di na ci am. jërëjëf si macha allah Serigne Khadim ci leeral ci ngeen suratul Ikhlas suñu ko waxee nga li bari na lool di ci rot tudd nga ci yenn mu ngi am solo jëm joo xam ne mi ngi fii ci àddina tàbbi àjjana ci xibaar boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu salaam moo xibaar ngir bëgg boo xam ne amoon na ko ci saar wi ak jëm joo xam ne borom tabaaraka taala bëgg na ko dañu wax ne bëgg yàlla baax na waaye yàlla borom tabaaraka taala bëgg la mu ëpp solo Yonent bi xibaar na jëm yi yoo xam ne saar wi ci la jaare yàlla borom tabaaraka taala bëgg ko ba tey saar la boo xam ne bu ñu xoolee gis na Yonent bi daan ko jàng lu bari ba beraloon ko ay rakkaan ci ay julli yoo xam ne daan ko jàng. waaw loolu day waxuma la mu ko daan jàng ci biir julli waaye bu daan tudd sax dana ko jàng boole ko ak almuawidataani bu noppee li ñu yow tudd rek maanaam ëf ko ci ay yoxoom lépp loo xam ne si mastataa min jasadihi mën na ko laal mu raay ci aw yaramam loolu daawul tëdd te daaw ko def bu ñu xoolee itam ci azkaar yi dañ ko ciy fekk ginnaaw timis daan ko jàng ñetti yoon ginnaaw fajar mu jàng ko ñetti yoon ba noppi sax wax ne loolu takfiika min kulli shay lépp loo xam ne lor la rek yàlla mën na la caa musal daana ko tëjee itam daana ko ubbee ndax bu ñu xoolee alwitr daana ko tëj bu ñu xoolee itam ñaar rakkaay fajar sallallahu alayhi wa sallam dañu daan jàng rakka bu njëkk bi qul huwallahu ahad qul yaa ayyuhal kaafiruun rakka bu ñaareel mu jàng ci qul huwallahu ahad day mel ne mu lay ubbi ko bis bi buy tëj bis bi itam noonu la koy tëjee nga xam ne kon day mel ne qul yaa ayyuhal kaafiruun day nafyu day dàq qul huwallahu ahad day saxal mooy tolloog laa ilaha illa allah nga xam ne luñ dàq fale rek laa abudu maa taabuduuna wala antum aabiduuna maa abudu wala ana aabidun loolu lépp day dàq bi nga ñëwee nag fii ci saaru Ixlaas nga saxal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon daana ko ubbee waaye daana ko itam daana ko tëjee bu ñu xoolee sax bu ñu demee ca aj ga maqaam Ibrahima bu ñu ko fa dee jàng moom lañ fay jàng ñaar rakkay tawaaf boo wëree kaaba gi ba noppi booy def tawaaf ñaar rakkay tawaaf maanaam qul yaa ayyuhal kaafiruun nga fay jàng ak qul huwallahu ahad loolu day tekki ne kon saar wi ci biir julli yi sax da cee am daraja joo xam ne ju rëy la tolluwaay boo xam ne bu kawe kawe la. macha allah kon loolu lépp li ci julli bi di déggee mooy kon saar wi war na koo bari lu mu koy jàng moo xam ci ay julli wala ci azkaaram wala sax loo xam ne génnee julli comme ni ko tuddee ci xarit bi képp koo xam ne jàng na ko fukki yoon ñu tabax ko ñeent kon ngir njëkkante waxtu wi dañuy ñëw ci tomb bi nga xam ne mooy stop te mooy saar wi buñ ko xoolee comme ni ko waxee ci njëlbeen bi daa tàmbalee ci suñu borom yem ci suñu borom kon maanaam mooy lépp tawxiid la kon saar wi làmb na ay xeeti tawxiid moom la làmb xeeti tawxiid yi nga xam ne saar wi làmb na ko mooy yan ak yan. mooy xeeti tawxiid yi ñoom ci alxuraan rek ndax léeg-léeg ngi saar woo xam ne ñetti xeeti tawxiid yooyu nga xam ne waroom xam-xam dañ koy istiqra toppaatu ko ba gis ko ci alxuraan muy tawxiidul uluhiyya di tawxiidul rububiyya di tawxiidul asmaa wa sifaat noonu dem léegi gis jën laay yoo xam ne si dem noonu la koy làmboo rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahuma tawxiidul rububiyya ñëw na fa'budhu tawxiidul uluhiyya ñëw na hal ta'lamu lahu samiyya tawxiidul asmaa wa sifaat ñëw na noonu itam la saar wi làmboo xeeti tawxiid yi am yëpp tawxiid yi nga xam ne moo la ñëwee tawxiidul rububiyya nga xam ne mooy dangay gëm ne yàlla bind keneen bindut foofu du mu fi xaabaabal ndax kon day jël lu bëri bëri ci waxtu bi waaye itam da ngay gëm ne yàlla moom gannaaw moo bind moom te moo bind lépp allahu xaaliqu kulli shay te lim bind nag amul ku mu koy saytuloo amul ku mu koy topp tooloo moom moo koy topp tool boppam di ko saytul boppam moo tax bi mu ne allahu xaaliqu kulli shay da caa teg wa huwa ala kulli shay'in wakiil ba noppi danoo tere nun doomu aadama yi ñuy wut wakiil bu bokkul ak moom wa aataynaa muusaa al-kitaaba wa ja'alnaahu hudan li bani israa'iila allaa tattaxidu min duuni wakiila walillahi maa fi samaawaati wa maa fi l-ardi wa kafaa billaahi wakiila ndegam wakiil ku saytu say mbir ak ku toppatoo say mbir ak ku sàmm say mbir da ngay wut wa kafaa billaahi wakiila rabbul mashriqi wal maghribi laa ilaaha illaa hu fattaxidu wakiila kon
yàlla mooy ki bind yàlla mooy ki moom ba noppi di saytu la moom waaye itam yàlla mooy ki nga xam ne bi mu bindee moom mooy doxalal boppam li bind ñetti xeeti tawxiid yii nag waa Màkka li ñuy doy waar teewul amul nañ boo nee kan moo leen bind boo leen ko ma faan laaj dañ naan yàlla leen wala in saaltahum man xalaqahum la yaqulunna loolu lañ lay wax soo leen ne kana moom asamaan ak suuf qul man rabbu qul liman al ardu la bëgg wax qul liman al ardu wa man fiha liman al ardu wa man fiha in kuntum taalamun sa yaquluna lillah soo leen laajoon sax kan mooy takbiir dégg nga qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yuxriju al-hayya min al-mayyiti wa yuxriju al-mayyita wa man yudabbiru al-amra fa sayaquluna Allah kon waa Màkka amuñu woon jafe-jafe ci ne yàlla leen bind amuñu woon jafe-jafe ci ne yàlla leen moom amuñu woon jafe-jafe ci ne yàlla doxal mbir yi xam nga fan lañ amoon jafe-jafe mooy ki bindee moom di doxal mbir yi nag wax dëgg yàlla xel sax daa nangu ne kooku dong lañu war a jaamu ñoom foofu lañu amoon jafe-jafe a jàppoon nañu war nañu mën a jaama Laata waroon nañu mën a jaamu Uzza mën nañu jaamu Hubal yooyee fa lañu amee jafe-jafe moo tax yàlla soo xoolee ci alxuraan ci tawxiidul rububiyya lay jaare di leen woo ci tawxiidul uluhiyya danaa leen waaw xanaa ki nga xam ne moo bind def di xanaa nag kooku nag wax dëgg nag waruñu jaam bu dul moom loolu lay wax comme ñoom nangu nañ li mu nag nit dafa bokk ci stratégie bi ngay doxal moom mooy lim nangu moom dañ ci jaare pour woo ko ci lim nanguwut moo tax borom bi day wax ne amman xalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum min as-samai maa fa ambatna bihi hadaiqa dhata bahja ma kaana lakum an tumbitu shajaraha daane a ilaahu ma allah waa nag ndax ki bind juróom-ñaari asmaan bind juróom-ñaari suuf di wàcc am ndox di ci saxal gàncax te ndox moomee buñ leen ko bàyyee woon yéen nit ñi sax mu leen ci saxal dara ndax nag kon kooku noonu waris naa mën a jaamu kenn di ko boole moom a ilaahu ma allah gis nga ko fi mu jaaree ci tawhiidul rububiyya ngir yóbbu leen ci tawhiidul uluhiyya daane amman ja'ala al arda qaraara ki jël suuf si tàllal ko mu ne dégg nii nga xam ne booy dox doo cóol wala ngay dugg ak génnaat di sonn daa def na qaraaran dégg nga amman ja'ala al arda qaraara wa ja'ala xilaalaha anhaara biir gi mu def xotti fi ay dex wa ja'ala laha rawaasi def fi ay montagne yu téye suuf si wa ja'ala bayna al bahrayni haajiza mu ne a ilaahu ma allah ndax waris naa jaamu ci xel kenn ku bukk la kii def lii bi maanaam ki nga xam ne nangu ngeen ne mooy def yi war ngeen a nangu ne kooku dong lañ war a jaam daane bal hum qawmun ya'diluun ñii daal ay nit lañ yoo xam ne dañuy yemale yàlla ko du yàlla dégg nga daane ndax koo xam ne boo nekkee ci ay xat-xat soo ko wooyee mu daal la yu fa saasa lala naqari woon lépp mu yóbbu ko ba noppi yéen mu def leen ngeen di ñu wuutu seeni maam yi fi ne woon ndax kooku war nañoo jaamu kenn ku dul moom amman yujibul mutarra ida daahu wa yakshifu suu'a wa yaj'alukum xulafaa al ard a ilaahu ma allah daane qalilan ma tadakkarun yéen a néew xalaat est-ce que yéen nga xalaat sax fa kan moo jékki ba yàgg rek mu sos nit ñi jékki ba mu neex ko mu fàtte ñi dekkilaat leen di wërsëgal nit ñi asmaanu suuf ndax kooku war nañoo jaamu kenn di ko booleeg moom amman yabda'u al xalqa thumma yu'iidu wa man yarzuqukum min as-samaa'i wal ardi a ilaahu ma allah ta'ala allahu amma yushrikun ta'ala allahu amma yushrikun borom bi kon gis nga ci tawxiidu al rububiyya ci lay jaare di ñor di nit ñi ci tawxiidul uluhiyya maanaam kon nangu ne yàlla bind nangu ne yàlla moom nangu ne yàllaay doxal mbir yi wax dëgg yàlla boo jullee yàllaa ko war a moom soo wooree yàllaa ko war a moom sooy sant yàllaa ko war a moom sa lépp sa dund gi sax lépp yàllaa ko war a moom qul inna salaati wa nusuki wa mahyaay wa mamaati lillahi rabbil alamina la sharika lahu kon gis nga tawxiid bi ñuy wooye al rububiyya ni mu doone tawxiid yoo xam ne nit ku ko nangu ku nekk war ngaa mën a nangu nag tawxiidul uluhiyya am beneen tawxiid bu ñuy wooye al asmaa wa sifaat al uluhiyyatu moom weesu li ma wax léegi mooy boo nangoo ne yàlla la bind moo la moom mooy doxal sa mbir kon du jëm ci wàllu jaamu yàlla moom kenn kooku nit ñi foofu lañ amee jafe-jafe nit ñi fii lañ amee jafe-jafe mooy dafa am xeeti jaamu yàlla yoo xam ne si dañoo jàpp ne nit war na caa mën a am dara borom bi jëmu jug suuratul Kahf bi dane fa man kaana yarju liqaa rabbihi falya'mal 'amalan saalihan
wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Ahada nakira la naafiyaa ko jiitu an nakira baada nafi tufiidul umum mooy bu boole kenn ci biir jaamu gi muy jaamu borom subhanahu wa taala. kon ki nangu rububiyya war naa mën a nangu la ak uluhiyya. bu nangu uluhiyya nag su boobaa nangu al asmaa wa sifaat day daal di yomb ci moom. mooy tur yi suñu borom yàlla ay turam nga xam ne niroole wu ko ak kenn, ay melokaanam itam niroole wu ko ak kenn. foofa duñ fa yaatal lool ndaxte dafa am loo xam dafa aju ci wàllu ñu jàngale buntu tawxiid lool ci di saxalal yàlla tur yim nangu yim saxalal boppam bul ci yokk weneen tur. waaye melo woo xam ne yàlla saxalul ci alxuraan ne aw meloom la itam bul ko melalal, ndax ñun xamuñu yàlla moo xam. yàlla itam moo gën a xam ku dul moom boppam. a antum a'lamu amillah. moo tax lu mu saxal ci boppam rek loolu dañ koy saxal, lu mu saxalul duñ ko saxal ci ay turut ak ci ay melokaan. loolu nag boo ñëwee ci saar bi da ngay fekk mu sof ci sàmm ndax boo jëlee allahu ahad tawxidul uluhiyya day daal di ñëw. maanaam ahadiyatuhu maanaam doon bu mu doon ku beru, doon bu mu doon ku wéet nga xam ne ci jëmm ji du ñaari jëmm. wa qaala allahu laa tattaxidu ilaahayni isnayni innama huwa ilaahu waahid. yàlla jënd jëmm la, sëriñ mii du jënd jëmm. ndax ñaata jëmm la yàlla bind yoo xam ne ñoo sëriñ ñoo bokk benn àtte, yor ay nopp, yor ay gët, yor gimiñ di wax, yore tànk di dem ak a ñëw, kenn xamul nuñ toll. sëriñ bi yor wéedu dégg nga moo tax mënuma laa wéetale yow ndax dangaa wéedu. soo ne maa lu tax mënumaa wéetal dama ne la ayoo ndax yow kottu la yàlla bind ngay nit. ndax yow kottu yaa wéet ci di gis asamaan si ak di gis suuf si. ndax yow kottu yaa wéet ci di mos ndox muy am lu lay saf, keneen boo commencé doo ko saf dara. ndax yow kottu yaa wéet ci di dox. ndax yow kottu yaa wéet ci di am ay doom. yow wéetuwoo. yàlla lim bind ci ñu mel ne yow kenn xamul nañ toll. ab yonent sax wéetu ndax yonente yi ay yonent lañ. Muhammad dong du yonente. qul maa kuntu bid'an mina rusul. man duma maanaa yonente bi njëkk ci kaw suuf. Muusaa mi ngi fi, Isa mi ngi fi, Ayyuba ngi fi, Ismaila ngi fi, Duriyata mi ngi fi. kon yonente yi sax dañoo wéetu. dañoo wéetu ndaxte yàlla bind na ci ñoom. jinne yi wéetuñu, malaaka yi wéetuñu. mi nga kon kenn kott mooy koo xam ne maanaam jëmmam ja doo gisaat jeneen jëmm ju mel ne moom. meloom ya itam doo gis ku mel ne moom ci ay melokaan. dégg koo xam ne yëmul fenn. man ngeen a nuroo nag ci aw turu dégg da ngay dégg muy dégg waaye moom dégg lépp lay def. yow sa dégg la xew fee ca Ndakaaru dégg sa kër sa këru bopp la ko xew xamu ko dara. gisul yàlla lépp lay gis. lépp lay gis yow waxuma la nga gis lépp waaye sa biir bi li ci biir sa gisoo. sa bopp yur gi nu mu tëddee sa gisoo. ñaata kawar nga am bu dee xam-xam itam bala ngaa sori sa ñaata kawari sikki nga am xamoo. ñaata kawari bopp nga xamoo. kon sa xam-xam dafa am fu mu yem, sa dégg daa am fu mu yem, sa man-man am na loo àttan am loo àttanut. am na loo xam ne boo ko bëggoon a yëkkat da nga naan kaay leen jàppale ma ci ndax àttanu suñu borom yàlla nag wa ala kulli shay'in qadir. xoolal juróom-ñaari asamaan ku ko téye te gisoo fu mu fette gisoo fu mu yëngoo. inna allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakuma min ahadin min ba'di. kon nit ñi jaawale yàlla ak kudul yàlla ñoo ko tey. ñoom ñoo tey li ñuy def dañ koy jéem a taawil nag di jéem a taawil rek la ñuy jéem a def waaye am na loo xam ne foo rek yàlla kenn mënu koo taawil. suñu borom yàlla ci ahadiyaam jëmm ji jenn la, ay turam ay jëfam lépp ahad la ca doon. moo tax sax dama naan allahu ahad ci alxuraan yépp benn yoon la ci ñëw. maanaam jumla ji nga xam ne ci la yàlla saxaleeg ahadiyaam benn yoon la ñuy alxuraan. yàlla dogal na sax moom mooy arabul awwal ci biir saar nga xam ne ni mu doone maanaam arabul awwal ci biir saar wi li muy saxal itam kadalika doon lan ak ahadiyaam. balaa allahu ahad ci boppam bala maa dama bëgg a xaabaabal ci li muy ahad ci boppam waaye damaa bëgg a wax ne allahu ji ci boppam mooy al maabudu ki ngeen war a jaamu yéen nit ñi day ahad la ci jëmmam, ahad la ci ay melokaanam, ahad la ci ay turam, ahad la ci ay jëfam. kon tawxid bi ñu wooyee tawxidul uluhiyya daal nay sax waaye allahu samadu
yàlla moom mii nga xam ne mooy allahu mooy ki ñu war a jublu ci ay aajo loolu am péril la ci mooy koo xam ne al maqsuudu ilayhi bil xawaaiji Abdullah ibn Abbas day wax ne mooy alkaamilu fii suddudi walkaamilu fii xilmi walkaamilu fii ilmi walkaamilu fii sam'i walkaamilu fii basari boo ko toppee ci turam yépp ne da caa doon ku mat as-samadu su boobaa buñ ko tekkee ne mooy ki ñu war a jublu ci aajo tawhiid rububiyya da koy dugal ndax lu tax nga ngay jublu ci aajo da ngaa bëgg mu fajal la mu defal la tawhiid bi ñuy woowee ar rububiyyatu mooy wéetal yàlla ci ay afaalam mooy may gim lay may doom wërsëgal gim lay wërsëgal ray gim lay ray yooya mooy tawxiid bi ñuy waaye ar rububiyyatu loolu buñ saxalee samadiyatoom ak samadiya ci yàlla te mooy moom lañ ñëpp war a jublu ci aajo yasaluhu man fi samawati wal ard ni nga ko soxlaa noonu la ko malaaka yi soxlaa ni nga ko soxlaa noonu la ko jinne yi soxlaa ni nga ko soxlaa noonu la ko sànqale yi soxla benn yoon yit yàlla Muhammad leeral na nu bis boo xam ne am na yonent bu génnoon doon baaw naan far dajeeg maanaa xorondoom ya ñuy baaw naan wax yonente ba nekk mën ngeen wàññeeku baaw nañ mën a xalis bi kon yow ni nga soxlaa yàlla yow mi ne noonu la moo toot bi soxlaa yàlla noonu la guróon bi soxlaa yàlla noonu itam la xame ne yàllaa koy liggéey yàllaa koy liggéey moo tax bu ñu xoolee nga baal ma tuuti ma dugg ci biir àll ba maanaa ñi nekk ci àll bi gaynde yaag segg yaag gis nga mën nga see gis gaynde bu loo fa doo ko gis ndax féete gam féete ak yàlla 100% tax doo ko ma si gis lu nuru mala yooyee nag bu ñëwee ci loxoy doomu adama rek léeg-léeg doomu at yaa fàtte woon naa koo jox ab xontuma ko tey xaw naa dee di ndaxte nit mbindeef ko yor lépp lu mbindeef yor mu am problème lépp loo xam ne mbindeef da ko yor te ñëpp soxla ko itam kadalik ñee la ñuy jox ba yàgg ba noppi ñu soog a jox ci jëles danaa lañ ko faral di wax ci su may jokkoo ak sëriñ mi ñu naan ma nga muñ tuuti daa am ku muy jokkool ma ne jay suñu borom yàlla mbindeef yëpp mën nañoo jokkoo ndoo ak moom ci wenn waxtu mu wuyu ñëpp ci wenn waxtu te jafe-jafe dafa am maanaam nekkul ne ni muy déggee kii da koy yàqal ni muy déggee kële nekkul ne ni muy faje aajo kii da koy day dox digganteem ak muy faj aajo ga déedéet kon tawxiidu al uluhiyya sax na tawxiidu al rububiyya sax na waaye tawxiidul asmaa wa sifaat itam kadalika ndax as-samadu ab sifa la waaye tur la itam boo xoolee gi saara gi fekk ahad gis ci as-samad bu gis ci allah yooyu ay turi suñu borom la subhanahu wa taala kon xeeti tawxiid yi nga xam ne waroom xam-xam yi dañ koy fekk ci biir fatiha di ko seppi di ko teg ne di ko fekk sax yenn ci yenn laay yi di ko fekk ci yenn saar yi yëpp suñu borom yàlla daf ko def ci biir saar yi kon lu taxawlu foofu insha allah taala kon jërëjëf suñu Xaadim kon ba tey saar wi làmboon na xeeti tawxiid yi nga xam ne mooy ñett yi nga xam ne borom xam-xam yi moom lañ toppaatu ba gis ne mooy xeeti tawxiid yi nga xam ne moo sax kon ba tey dañuy ñëw ci laaj bi nga xam ne xëy na mooy bi nekk bi ci mujj ngir waxtu wi muy saar wi gis nañ ne borom bi tabaaraka taala da ci tontu di ci radd ñi nga xam ne ay bokkaalekat lañ ci buñ xoolee ci généralisation ci buñ ko généralisé mooy umuman waaye tamit daa duut baaraam ñi nga xam ne ahlul kitaab ci bokkaale boo xam ne ñu ngi koy def ak mbir yoo xam ne ñu ngi koy askanale borom bi tabaaraka taala te yëlu ci moom saar wi daa ñëw di leen ko radd ci nan la feeñee ci saar wi waaw loolu c'est xanaa lu am solo la saar wi daanaka mbooleem kuréel yi nga xam ne dañoo nekk ci caaxaan ñoom ñëpp ni faatixa làmboo di tontu mbooleem kuréel yi nekk ci caaxaan noonu itam noonu la saar wi làmboo di tontu mbooleem kuréel yi nga xam ne dañoo jàdd ci wàllu pas-pas faatixa daa làmboo di tontu mbooleem ñi jàdd ci wàllu manhaj ndax as-siraatul mustaqim bi nga xam ne moom la précisé dut ko baaraam dafa wax wan xeetu siraatul mustaqim la mooy siraatal ladina an'amta alayhim dégg nga siraat bu yàgg la boo xam ne c'est bu bees ña yàlla defaloon xéewal tàmbalee ko ci anbiyaaw yi wa minan nabiyina wa siddiqina wa shuhadaa yi ñooñee yàlla defaloon ko siraat ba njaaroon boobu la yàlla précisé fii kon ku jàdd siraat boobu rek génn ba noppi itam ñetti xeeti doomu aadama yi am yëpp mooy ñoo xam ne dañoo xam dëgg ba noppi tegu ca ak ñoo xam ne ñoo xam dëgg ba noppi teg ci seen tànk
ak ñoo xam ne xamuñu dëgg ba noppi di làmb ñoo ñëpp ba tey Faatiha da leen di sànni fële. boo ñëwee itam mbooleem ñu yor pas-pas yu yàqu yëpp nga fekk leen ci biir saar wi da ngay gis ni ñëpp la sànni ca àll ndax ki nga xam ne daa bëgg a wéetal ku dul yàlla moom la saar bi njëkk a wax allahu ahadun kon ku ne keneen ku dul yàlla daa wéet kon da nga ne kooku ahad la loolu nga wax su fekkee ne xam nga lan mooy ahad bu ko jéem a taawil nag bu jéem a taawil ahadiyatullahi taala maanaam bu ma ko waxee léegi da nga xam ne du geneen mënta yem ak moom maanaam càppaacooli la moom suñu borom subhanahu wa taala maanaam wéetaange gi yàlla gi ci boppam feeñ na ci ay jëfam mas ngeen a gis kenn ku bind amut kon yàlla wéet na foofu ci wàllu bind moo tax du gën a tuuti sax kenn mënu ko bind yàlla nee na mbooleem ñi ngeen may booleel di ma jaamoo ndoog ñoom te duñu man bu ñu bokkoon daje fi barab mënuñoo bind aw weñ inna alladina tad'una min dunillah lan yaxluqu dubaaba duñ mas a mën a bind aw weñ nga ne ko xanaa dañoo dajewut génn seen mu ne wala wi ji tamoo dam daana la gën a yéeme sax mooy dañoo lot ndax weñ bu leen salboo dubaab salbu mu jëfandikoo muy fëkk nga xam ne day mel ne bu koy jël doo ci mën dara wa in yaslubhumu dubaabu shay'an nakiraal shay'an mu ñu di ginnaaw sax koy itam tufidul umum mooy lu tuuti tuuti su ko weñ xasee jël ci ñoom laa yastanqidhuhu minhu jeex na mënatuñ ko jëlaat te bu yàggutoo bàyyi la science dem ba wanee ne ndekete weñ lu mu jël ci nit daf koy def carburant da koy naawee soo ko téewaatul doo ko jëlaat borom mi ne da'fu talib wal matlub yow mi nga xam ne weñ daa jël ci yow lott ba jël weñ fekk la fi nga nekk dégg nga ma jël ci yow yaa néew doole weñ wee ngay jéem a wutaat itam muy matlub la kooku itam dafa néew doole lool mooy lan kuy wut ndimbal kuy wut wallu kuy wut wéeru fu dul suñu borom yàlla yow néew nga doole waaye kooku itam néew na doole borom bi ci suuratu al-Ankabut dane mbooleem ñi nga xam ne dañoo wut ay péete bàyyi fi yàlla dañoo mel ne jargooñ woo xam ne daa wut am néeg jargooñ wu jigéen nag la wax loolu tam science dem na ba wane ne ndekete jargooñ wu jigéen mooy liggéey néeg bi bu góor bi du ko liggéey borom bi ne mathalu alladina taxadu min dunillahi awliyaa ka mathalil ankabuuti taxadat la wax daa mel ne jargoñ wu jigéen wutum néeg xam nga lu tax muy wut jargoñ wu jigéen bu tolloo ci war a am doom damay bàyyi bañ a indi baat bi day defar néeg bi ngir wu góor yi xemmem ko fekk si ko ci biir waaye saa bu sëyee ak moom rek fa saasa moom da koy rey nga xam ne moom kot dafay nekk moom kot su amee ay doom fa saas da leen di rey ay néeg bu ragaloo ngi noonu waaye borom bi ne ne wa inna awhanal buyuti la baytul waxul amaakib de la baytul ankabut la wax law kaanu ya'lamun néeg yi gën a doy di mooy néegub jargoñ ndax daa jàpp dem néeg la ci néegub jàmbur la ko def jargoñ mënta ber faaw day fekk fenn mu def fa dara mi ngi mel ne yow mi nga xam ne ngaa bëgg a wéetal ku du yàlla itam non da ngay fekk lu yàlla bind ba noppi nga soog caa def maanaam moo xam ab jant la moo xam ab weer la moo xam ab waliyu la moo xam ab yonent la waaye faaw lu yàlla bind ba noppi lay doon ba noppi itam li nga foog mooy la jargoñoo foog jargoñ mu jàpp na ba jàpp na woon dafa néegee ba noppi moom te yow boo toogee fii di dugg seen ci biir am néeg nag ku fa nekk fi de kenn gisuñu ci néeg bii ñu nekk nii kenn gisuñu loolu néeg di jëriñ boo fa nekkee kenn du la gis ba noppi man laa fekkal aw tàngoor man laa fekkal ab sedd boog waaye foo xam ne yow yaa ngi jàkkaarloog ñëpp te sax borom néeg ba sax boo ko fa neexoon mu daal di am lu mu jënd am lu ñuy jaay fii loo xam ne day dindi jargoñ falaxe la suñu borom yàlla itam koo kii koy boole day jegg jële ko ñu sàng ko jullee ko daal di koy wutal bàmmeel daal di ko koy denc mu wóoral fii lañ ko def suñu borom yàlla mu nekk alxayu alladi laa yamuut kon ahad dàq na mboolem ñi nga xam ne dañoo bëgg a wax saxalal ak ahadiyatu ci kudul suñu borom subhanahu wa taala bu dee ci wàllu jëmm itam amul jenn jëmm joo xam ne moom kottu la yàlla bind bu dee aadama wa batha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa loolu la alxuraan wax sin waa yaa nga fële ci aadama lañ bàyyi ko xeet yi dégg nga ma sàppon yaa nga fee ci aadama lañ bàyyi ko wolof yaa nga fële séeréer yaa nga fee naar yaa nga fee ñoom ñëpp ci aadama lañ bàyyi ko kon li ci yàlla bind ci ay doomi aadama kenn xamul lu mu toll bu dee yonente yi ak risaala nekkul loo xam ne lenn la yàlla yónni na ay yonente yu dul jeex bu dee jinne yi yàlla lim ci bind kenn xamul lu mu toll mi ngo waaye nag jëmmi suñu borom moom kott mooy koo xam ne doo gis geneen bu
bu dee ci melokaan ya itam ci ni muy déggee nga xam ne lépp lay dégg ci ni muy gisee nga xam ne lépp lay gis ci ni mu manee nga xam ne lépp la man tëliwul dara wa ma kaana allahu li yujizahu min shay fi samawati wala fi ard innahu kaana aliman qadira loola itam yàlla gépp kay ahad kon ahad la ci jëmmam ahad la ci ay turam ahad la ci ay melokaanam waaye ahad la itam ci ay jëfam looloo tax ñu koy wéetal loolu moo tax ñuy jël jaamu yàlla di ko askanale moom kottu tañ duñ ci boole ki nekk su ko defee kon mbooleem ñi nga xam dañoo jàdd ci buntu boobu allahu ahad ji rek li jënt na seen mbir bu fekkee dégg nañ ko waaye itam allahu samadu itam képp koo xam ne boo amee yitte ju ne këtt ne jonn nga sa xel nekk ci ku dul yàlla itam allahu samad dàq na sa mbir ndax as samadu mooy ki ñu war a jublu ci aajo dafa am benn waykat bu wax lu am solo mu ne inni wa in kuntu muxtaajan la muxtaaju ila alladi turtaja min indihi alxaaju wa minhu atlubu xaaji duna wasitatin takunu misli kama axtaaju taxtaaju mu ne man saa su ma amee yitte daa koy yëkkati moom yitte ji jëmee ko ca fañuy faje yitte mu yàlla waaye du ma ko jëmee ci koo xam ne ni ma amee aajo la amee aajo te ku dul yàlla am nga aajo aajo ngaa tuur ndox léegi aajo ngaa am doom aajo ngaa am loo lekk dugal ci si biir te ba li yéemi ci waatu as-samadu yenn ulama yi dañ ko firee mooy al ajwaf alladi laa jawfa lahu mooy koo xam ne dara du dugg dara du génn ku dul yàlla nag dara dana dugg dara dana génn moo tax yàlla bi ñu koy boolee nga Isa mu ne Isa de moom ndeyam kaana yaakulaani taam dañ daan lekk de moom mooy kon dañ daan am lu ñu dugal ci seen gémmiñ te loola bu duggee rek la muy tekki xam nga ku dugal dara loola day dem ba waxtu mu soxlaa génn su borom nag wa yut'imu wala yut'am ku lekk moo la jox li nga lekk ku naan moo la jox li nga naan te moom kenn du ko jox lu mu lekk kenn du ko jox lu naan maa uridu minhum min rizq wa maa uridu an yut'imun mi ngoog inna allaha huwa razzaq dul quwwatil matin su ko defee kon boo ñëwee ci buntu boobu da nga gis ne dàq na sax ñi nga xam ne saa bu ñu amee yitte wala bu ñu amee aajo wala bu ñu tiitee seen xel nekk ci ku dul suñu borom wala tax ñu tudd ku dul suñu borom subhanahu wa taala kenn xamul ñaata la ci kaw suuf si kenn mënu koo layal loolu kenn mënu koo layal bu dee da nga ne dama koy tudd ndaxte maanaa dégg nga ma loo tudd ci moom rek lu ko gën a rëyee nekk nga suñu borom subhanahu wa taala te it yàlla bu dul dara yàlla dala koo sëntu borom bi daa wax ci alxuraan ne kenn gënta sànk kuy woo ku dul yàlla koo xam ne du ko mës a mën a wuyu te sax yëgul ne mi ngi koy woo te bu àllaaxira sax mu taxaw weddi ko ne ko maanaam lu tax nga ko doon woo de yàlla wa man adallu mimman yad'u min dunillah man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyama wa hum an du'aihim ghafiluun wa ida xushira annaasu kaanu lahum a'daa wa kaanu bi ibadati la lu tuddee jaamu nga ñu leen doon jaamu ñoo nekk wet wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu xabiir boo ñëwee nag ci ahlu kitaab moom ñooñu seen wax dafa xaw a doy waar tuuti moo ñuy askanale yàlla doom boo tax yàlla ba mu ne wa yaj'aluuna lillahi al-banaata dana subhaana yàlla ma ne subhaana na maa sori loolu lu jëm ci wàllu doom ñi nga xam ne dañuy wax ne Isa doom la ci borom bi nee na wax nañu wax ju rëy joo xam ne asamaan xaw na cee fet dégg nga montagne xaw nañ cee xar takaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu suuf si xaw naa xar wa taxirru al-jibaalu hadda tuuti montagne yi jëm suuf rëppeelu lu tax mu ne an daaw li rahmaani wala daal di wa maa yanbaghi li rahmaani moo tax saar yi mu ko tuddee saar yi nga xam ci la wax loolu ar-rahmaan ñëw na ja fukki yoon a juróom-benn mën a xam nga rahmaan moo tax ngeen mën a wax si wax yooyu du lekk kanaat de waaw li tax ngeen mën a wax loolu ba noppi di lekk kanaat te wax ji rëy lool mooy yërmaande yàlla ji dafa gën a not meram inna rahmati sabaqat ghadabi loolu moo tax nit mën a wax li muy wax bokkaale bu rëy ba noppi nekk ci ko suuf di def te dara du xew te fa loolu dafay gën di jee sa faru maanaam lii bu ci dara ne woon dégg nga ma maanaam lii noonu koy wax wala dama ne yahudi daanañ wax lu mel noonu bu ñu nuyu sulaat daane salaamaaleykum yàlla nga deewaay dañ daan nuyu sulaat lan wa yaquluuna lawlaa yu'adhibuna allah bima naqul ñu nga naan ay li mu ci dara ne woon yàlla mu gënu bu yàgg borom ne xasbuhum jahannam yàlla dafa yàkkamtiwut ay mbiram wa rabbuka al-ghafuuru du rahma law yu'aaxiduhum bimaa kasabu la ajjala lahum al-'adaab bal lahum maw'id la yajidu min dunihi maw'ida kon
bokkaalekat yàlla yëpp saaru yi dégg nga ma daa taxaw ci seen kanam xam nga fuñ ko uri ko yaa fenn nag moom foo wiiri boo accès mu ne la maanaam fii amu ko dugg surtout bi muy tëj wala mu yekkuloo ku fa naxat loolu subhanallah maanaam ab nawle la awut benn nawle xool lañ ko tàmbalee damm moom saaru tëjëwaat ko damm qul huwa allah wala mu yekkuloo ku fa ahad amul benn xeetu nawle ku mu ko fa àgg yàlla ci ay melo ku mu ko fa àgg yàlla ci ay tur ku mu ko fa àgg yàlla ci ay jëf amut te du mas a am wala mu yekkuloo kufuwan ahad gis nga ko